بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا يا أيها الذين آمنوا فنودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون
mbolé ay bakkar djublu na ci jàmu yalla nek ci jëfëtu wa
ba day fek ko ci melakan bok ko ko ci amu ci borom jangal ko yalla rasul loolu ngay ñu li wëre ni li mooy ñu rafet hadith mo fi ñew Anas ibn Malik di kenn ci sahaba yi ñett nañu ne yeenu bi sallallahu alaihi wasallam def na yalla bu ko gëlé ab jaamu yu bu ko bëggelé lu baax daf kay jëflo daf kay jëflo sahaba yi ko wax la kay jëflo mo ne daf kay deppale defal ko taw seen muy jëf def du baax ba dé fék ko ci lool ah ba dé fék ko ci lool non ba xadis bobu rawal Imam Ahmad bokk yi do xam ni li nga xamanteni moy lu do fék amna ay mandar amna ay mandar yu tay ba dé mandar ko lolé ci kay yékk yékk moy li nga xam ni mo tedd ci sukurat parce que da takal ko ay mbokk tax wala ko dem ci borom subhanahu wa ta'ala mo moy yékk yékk ba dé mana ki yoy mandar ko yoy ci lan bi ka ma laay ma la ko mo ci bëggal ak mo andal na ko yow bi la ko kan sel yow bi la ko kan bunda yow mi nga xam ni tay kon sa borom kontan na ci yow yeggal na muy sa borom mbekté bo mu yeg day yeg ni mom nek kon faaza taxal li la do ci adna yalla may na ko kon soxla ko dal ci adna lolu yalla moko wax innal ladina qala rabbuna allah summa istaqama yalla day nga xam ni do wax ni gëm na ni yalla ba pare ni tek ci yoonu tuppi yalla ne ñoonu day malaay dañuy wacc ci ñom ci jamm bi sukura di leen defal di leen dara naan leen begg leen te ngeen xam ni gis ni ki tax yeen mo amatu leen jaxare gis ni ki tay yeen mo seen bir baax loolu mooy nga xamanteni moom la ki am mu jugal fa ci am na ko noonu yeen hadith ñoom na ci yaay Aisha rek dañu ko fi sahih bukhari muslim yeen nabi sallallahu alayhi wasallam ni kepp ku bëgg da ngeen yalla yalla bëgg da ngeen yow waye kepp ku bañ da ngeen yalla yalla bëgg da ngeen yow su ñaa baaru de ngay wax ñun ñepp bañ dé ñu julit ñu yéef amu kenn ko bëgg dé yeneen bi na ko dé dé yow ay ni mu tégg lu lool dé yeneen bi na ko ñeen lañu tégg mooy julit bu démé ba tollu ci nit bu démé ba tollu ci sukura ba malakul mawt tim ko di jël du wo mo né bu boba bu doon julit la dañ koy bëggal dañ koy bëggal ni ka na ko bëggal yaa ngi gis sa kër bëggal ci xewal yalla gi lay xaar bëggal ci dara yalla gi lay xaar mu ne jamono bobu day yakam ci ruu gi gënd bobu dem ko ma xamal tele ko ni yakam ci bobu yakam ci dede yalla yalla dakk yakam ci dede waye nam mu nek ci ko xamni yéfer la wala moy kam yalla la wala def ko neex ko bu do dem jamono bobu ma na kay di ko tepp e yow bi la bokkan bu santé bobu bi la bokkan bu tilim yow bi la bokkan yo xamni ya taaw nga do dege sa borom gennal dem ci sa melu borom neena bu boba ne bu bëgge jël yaram day xëttu malaay di ko malaay mo ko di ko xëtt du bëgg da leen yalla yalla tamit du bëgg da leen kon ne bi ngeen tekki mo ko ku nekk na bo nga bu du lu ñaan yalla ba bis bo tollé ci place bi nga yakam ci leen yalla yalla yakam ci leen mbokk ñu xam ni li nga xam ni mom lay wax ni ci mu duggal fa ñu ñepp am lay ñaan am na ay asbab dina na am ay mbir yo xam ni ku ci japp yalla di ko leen da am yoy bokku na ci te bi ci gëna reey gën ci mag nga xam ni moy fonda ba moy lepp moy tawhid muy wétal yalla moy tawhid muy wétal yalla képp ko xam ni bor bor la ba wétal yalla ci la dund bokkale wo yalla ba nga dem aduna na la wor ni bëggal ci bo dajé sa borom subhanahu wa ta'ala na ko non bokku na ci asbab yi ngay bëri doy ñaan yalla ka talal loxo ngay ñaan yalla yalla na la yalla subhanahu wa ta'ala tawfiq ba bis boy genn aduna ba fekk ci mu fekk la ci ngam yalla ak ragal yalla na ko non bokku na ci nit ki mu gor gor lu ci dundal gor gor lu ci li nga xam lay wax ba mbolam li nga effort mu def ko ci li nga xam mom moy jaamu yalla mu def ko ci li nga xam mom moy jaamu yalla subhanahu wa ta'ala na ko non bokku na ci hasna zan bi rabbik moy rafa ñu jox ci sa borom dudu de rafa ñu jox abu hurayra mi nekk ci xam bo xam na wax bu xal muslim mu ne inna allah yaqulu allah ta'ala ana inda husni dhanni abdi bi man ma ngi dudu ci sama jox jaam nek fa lay nek kon yow amal jox bi man dana am mu jëkkal bu rafa jox bo ko leen dimbali ba nga am nga xam moy dudu rafa ko bokku na ci mbokk yi ci ni may nit ci mu am mu jëk manam mu dugg rafet mom wara ka ñaan ata ko yalla subhanahu wa ta'ala wa man yattaqillaha yaj'al lahu min
amrihi islam yak'alahu aidan akhraja motax bokku na ci li nga xam ci nit ki bu fekke bëgg nga am lu ci gu rafet bokku na ci mili ñu ko doon way fexal baaka yaa xol dañu yaa nga am lu ci gu rafet bokku na ci yoy tamit deggu deggu fi mo la moy deggu ci yalla bi nga wax ni gëm do deggu ci yëne ci bi nga wax ni moom nga gëm ba do dem ngay ci leneen ba do dem di top leneen lu dul ñoom ndax yalla mo ne yaa ayyuhal ladina aamanu yaa ayyuhal ladina taqullaha wa kunu ma'as sadiqin yalla mo ne dee ngeen ñi nga xam ni yéen a gëm yalla ragal leen yalla te ngeen deggu ànd ak mooy deggu yi deggu boobu mooy lan mooy boobu bu lu ñu woon tey di la signal sax pour rey la pour jël sa bakkan na la dana jaral sa bakkan dem ne yàlla ak yonent bi desal yow deggu julli dafay deggu waaye bu fekkee dafa bëgg wax man julillah te lu ñëw nga daw wala boobu lu ñëw nga bàyyi fa yàlla dem seet leneen boo amoon feebar léegi dem seet leneen lu dul yàlla wala yàlla ñu daw bokk na ci nit ci li ne nit ki bu jëkk a dara mooy at taw bax bu tuub nañ ko lu ñu bokk ku bëgg a am lu dul rafet bul dégee bàkkaar ñun ay njuumte ci njuumte la ñu dëkk xataaoo ay ci njuumte la ñu dëkk gis bu nekk di di tuub waaye nañu fexe ba rek ñu tuub ndax ulama yi dañuy wax naan laa kabirata ma at taw ba bàkkaar du ba mukk bu fekkee nit ki saabu defee bàkkaar la ñu tuub waaye wala saxiirata ma al istimraar bàkkaar bu tuuti mukk seen borom ba ngay tourné ci bàkkaar ba fee tuub kon nañu bëri ñu tuub tu bokk na ci li ne nit ki mu jëg te boo xamante ni bu rafet la bokk na ci loolu tamit li ne nit mu ju rafet mooy sax ci jaamu yàlla ci bépp place ak bépp jamono ak fu mu ne nekk na nga sax ci jaamu yàlla bul ne ca tey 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 yow ñu naa def bu ma ne mardi ma ragal yàlla wala tey maa ngi Colobane naa ragal yàlla bu ma demee sa yi naa mal yàlla yeneen ci def na waxi taqillaha xaysuma kunta ragalal yàlla foofu mu la toll kon sax ci jaamu yàlla mooy bëri looy fàttali ko dee bëri looy jël bàmmeel teg ko sa kanam ñun suñu problème yëpp lan la dañoo gaaw a fàtte dañu nekk suñu mbokk li dundal moom ci àddina fekk lépp mu koy dem bàyyi di fi ñu koy xalaat ñaari fan ñetteel ba fàttali ñu ko nañu fàttali ko dee yonente bi neena ak firu dikra xaadimi lajjaat bëri leen loo leen di fàttali ko dog ko du bànneex bu tax leen dee bëri na fàttaliku dee dana la dimbali nga am mu ci doxal bokk na ci yoonu sori lépp loo xam ni maanaa ragal mu jëntal bu ñaaw foo nekk nga naan ngay gis sa xel nekk ci mu jëntal bu ñaaw gis nga li ngay sàkkoo mu ci doxal na sa xel di demee noonu ngay dawee noonu mu ci bu ñaaw mu ci bu ñaaw mooy daal moo koy dawee ay jëm nii bu ma ko defee tey ba dee ci lan lay wax yàlla li ngeen di sabax la wax laa yéen di addaani xëy na yéen di wax waxu mbir wallahi est ce que koo xam ne dana xalaat mu jël kër bu ñaaw kii ko di ko daw dana dem di kii ndaw soo xam ne du jabar bi jabar ba ngay kii ndaw soo xam ne du sa jabar bu fekkoon ni yaa ngi xalaat bu ma dee fii ba denc nan lay tax wéyoo kana doon kon doo kii ndaw si naka noonu sàngara si naka noonu sàcc bi naka noonu leneen lépp looy def bu fekkee ni xalaat nga ni lii boo tuddee lee lu ñaaw la te boo demee sa borom xam nga mooy def moytu ko ñu ñaaka yàlla sa xarba ba yàlla yàlla la dégg ko baarakallahu li wa lakum fil qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayat wa dhikr al hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al azim al jalil li wa lakum wa li sa'ir muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim alhamdulillah alladhi yassara li ibadihi sabila ar-rushd wal hidayah لمن أراد والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين عباد الله لقد ذكرنا آنفا في الخطبة الأولى أن من أسباب حسن الخاتم تقوى الله وصدق وتوبة والاستقامة عباد الله ها نحن نستقبل بعد أيام قليلة ضيف كريم وعظيم يحصل فيه المؤمن كل هذه الأمور التي ذكرناها
ñi fa ti yalla subhanahu wa ta'ala mi nga xamni mom mo yombalal doomu aaday yoonu jup ci ñeñ kepp ko xamni bëggu la jup ñi ngi jup di wa tassal na ci yenen bi sallallahu alayhi wasallam di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalla yalla dool di soppi ci wala mo ci ci mo mbokk yi legge ci ko bëggu dëkk teunkër lañ leen ay mbir ne mbir yi yëpp mbir la yo xamni da lay dimbali nga am ci do rafet waye ñu xam jaamu yalla dafa melni ni li ñu tudd pour ko ko fa am mu tudd rafet na ñu xamni yalla dafa la yëkël bu reuy ben dal bu mag bo xamni ci suñu gam bo xamni julit mën na ci ané yi yépp ñu tudd yalla subhanahu wa ta'ala ne ay yéen di gëm yalla fa qalna ci yéen way ko comme ñoo ko fa la té ci ñi leen di kon bokk yi ko wax ni li ñu doon tudd yépp yalla def na li ben vocation bu mag ko mëna wuté muy wéré nga xam mo ci kan gan bo xamni fié ay fan ñu dugg ci kon é yow ñu doon sax ko yépp xamal ni mo ma ko ay wax doon ñew na yow ñu doon xaar waxtu traite yow ñu doon xaar waxtu promotion yow ñu doon xaar waxtu bonus na nga xam waxtu yu ñew na da waxtu yoy ba te gën moy wéré ko bi nga xamni ci gis na yalla ke dem mom wer wo gënal la ko ci mbolam wer ci teranga mom yalla subhanahu wa ta'ala def ko mu nek ben bokku ci bokku islam sa islam du mak mut bu fekke na boko taxaw yenen ci sallallahu alaihi wasallam wax ci ay hadith mu ne kep ko xamni wor nga wer bi ta la tax nga wor ko moy sapp yim moy ragal yalla moy gëm yalla da la wor ni bu wer ba genné sa nga wéx say bakkar comme la fayé bi mu waxati ben hadith ne kepp ko xamni wéro dag nga sey nelaw di ci julli guddi di ci jaamu yalla na la woni bu wéru jeexé ak sa ndewé ci li nga xam mom moy bakka kon mbokk yi fa ya ila allah inna bulugh ramadan wa siyamahu ni'matun azima mana dund ba wéru ko fekk na ci kaw suuf si ngeenel ëpp ko ci ngeenel xéwal ëpp ko ci xéwal yi ci ki nga xamni xam na lan moy wéru ko motax li nga xam moy suñu mam yu baax ne leen ñu xaar liko wadi rabe mo raw li pe ko so dalawante
xolen benen do ñi nga xamni dañuy dund ci kaw suuf bo leen ko fekk leen suuf ngeen li ñu ëppale ci ngir bamé parce que ñi woor leen wo xamni ñi leen jitt woor ñi di jull jull yo xamni ñi leen jitt jull wu ko kon li motax sahaba yi ñom dañ doon ñaan yalla di dund yalla leen yalla leen fekk leen ko kon yalla leen yalla leen fekk leen ko dund ko fekk yalla leen yalla leen kat nak leen wu ko jaamu da la ci jaamu yalla yalla ñu ko yaa na ko ayyuha muslimu istaqbal Yalla subhanahu wa ta'ala